alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah man la seen mbokk seen xarit seen am di jàmm imam Ahmad Mukhtar Kanté ma dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala di indi ay seede ni ma ko defee sama page Facebook ci français nga xam ni dama ko tënk rek wax ne Haj Moustapha Gueye, celui qui savait répondre de façon si érudite et pédagogique aux questions des musulmans rahmatullah alayhi noonu laa ko tënkee ma ne woon naa ko faram-fàcce tuuti ci wolof. kon Haj Moustapha Gueye niñ ko doon waxee ci rajo bi rawatina soxna soos nga xam ne ndeysaan émission lettre musulmane tax na mu siiwoon ci Sénégalais yi ndax Haj Moustapha la ko doon wax te it Haj Moustapha Gueye da ko doon tontu soxna Margo ndeysaan xaw ma fan la nekk léegi yàlla na ko yàlla defal tawfiq su ko defee mu mel ni kon ki ñuy wax Haj Moustapha Gueye boroom xam-xam bu mag la woon nekkoon jàngalekat bu mag nekkoon bindkat nekkoon oustaz nekkoon ku yar ci lislaam nekkoon koo xam ne ay ati at réew mi di ko déglu di ko may nopp loolu nekkul lu yomb man am na ñu ma seedeel ci moom ñi nga xam ni dañoo maasoog moom jamono wax ne bañkat la woon ndax ba mu nekkee étudiant di jàng sax ci pays arabe yi foog naa Maroc amoon nañ fa ay jafe-jafe ak gouvernement Senghor suma juumul ba ñu dagg seen bourse dellu si leen Sénégal ñu mujj delluwaat xaw ma ban dëkk encore et cetera et cetera loolu day wane rek ne nit ki ku amoon fulla la ci boppam te Sénégal dafa tolloon foo xam ne rawatina ci at yooyu daanaka njàngum arab moom ak ñu jóge ci daara ji joxuñ leen boobu wàccuwaay kon nekkoon bañkat ci jamono jooju day wane fulla ak fayda ku amuloon complexe ci ñi nga xam ne dañu yaakaar ni ñoom ñoo nekkoon ñu yeewu ndax dañoo jàng tubaab yore réew mi nag di àtte réew mi ci wàllu politique loolu dégg naa ñu maaseeg moom jamono ngeen baal ñu di ko seede ci moom beneen seede bu rafet ci moom mooy xam-xamam ñëpp xam nañ ni gëstukat bu mag la woon waaye rawatina nag ni mu koy àndee ci wolof bu neex a dégg dafa amoon solo pédagogie boobu aussi dafa amoon solo moo tax man ma wax érudition et pédagogie nit dana xam lu bari wax ba daaneel doo xam ni mu wax lan la kon da nga doon gis ne li ko yitteeloon mooy fexe ba askan bi ñi koy déglu xam bi baax lu muy wax lan la te it nag di ko jëlee ci texte yi boo dégloo ni mu doon tontoo bataaxal yi di nga gis mu tuddal la ay alquran di nga gis mu tuddal la hadis di nga gis mu tuddal la téere yi ak ñi ko bind ak ulama yi liñ ci wax ak seeni wuute allahu aalam foog naa ni ñu bari ci waa Sénégal ci moom lañ ko déggee te muy jàngale bu am solo ci doon bañ a dogu rek daal di forcer nit ñi ci benn gis-gisu borom xam-xam waaye day wax ni kii wax na ci lii kii wax na ci lii allahu aalam ku nekk nag seetal lu la ci doy lii laa gis man ci téere yi loolu ak am solo loolu luñ ko war a seedeel la ndax ñu ngi dund jamono joo xam ne daanaka da ngay gis koo xam ni jàng na ba xam ne masala bi dëppoo amu ci waaye li mu bëgg nit ñi ànd ceeg moom loolu rek lay indi te fekk masala bi am na ay wuute wala gën a xóot wala gën a yaatu moom na mu ko tënkee wala xalaat wala position bi mu ci joxe loolu su ko defee ñiy def noonu du dara lu dul topp bànneexu bakkan ak tur ak bëgg yow mbooloo mu la topp yow waaye bu fekkee masala l'islam la da nga ko war a respecté ni ko l'islam jàngale mooy joxe ci dégg-dégg bi ci borom xam-xam yi am te jëlee ko ci texte yi kooku tam seede bu rafet la buñ koy defal ndeysaan moom Haj Moustapha Gueye rahmatullah alayhi beneen seede mooy waxam dafa àndoon ak dal
gis nga nekkul woon kuy gaawantu di wax loo li nga xam lu mu bari bari fekkee sa wax àndul ak dal ba pare dafa ànd ak ërtal nit ñi ba pare dafa ànd ak gaawantu day xaw a doy waar kon loolu lu am solo la loo xam ne it ñu ngi ko koy seedeel mu nekkoon koo xam ni man mi day bokk naa ci ñi nga xam ni waxtaanam daf leen duggoon lool rawatina ci tomb yi mbiru tawxiid am na benn kasetam boo xam ni man xaw ma ñaata yoon laa ko déglu man ak samay moroom ñi ma maaseel jamono xaw ma ñaata yoon laa ko déglu muy jàngal sénégalais yi di leen woo ci tawxiid ak sori shirk ak lépp lu jëm it tax ci sunna ak bidaa def ci doon waxtaan lu baree bari te ngay seetlu daanaka ay waxtaanam mënoo xam Moustapha Guèye moom sax ci ban tariqa la tënku te waa réew mi xam nañ ko mais dafa doon jàngale li nga xam ne mooy li jullit yëpp xam ci texte yi ci delluwaay yi ci aay ni ma ko waxee sànq ci hadis ci ulama yi li ñu wax ci téere fiq mu nekkoon tam ku jekku lool téere fiq yi ak mazahib yi ñeent mazhab yi ci sunna ahlu sunna wal jamaa daf leen jekku woon bu ci nekk dana ci tibb lam ci soxla indil la nga gis ne kon loolu tamit lu amoon solo la ba nga xam ne li ñuy wax appartenance confrérique amoon na fu mu bokk waaye xamoon na loolu fan la war a yem ak buy wax ak jullit yëpp lan la war a wax loolu yombul de balaa nga ci xam dara nga déglu fi mu nekk nii waaraatekat yeeg ustaas yeeg imaam yi nekk ci plateau yeeg YouTube beeg nangam ak nangam kon loolu tam ñu seedeel ko ko beneen seede mooy waxtaanam wax naa la lu mel ne tawxiid loolu moom dafa yéeme sax dafa doy waar ni mu ko doon waxtaanee te ñëpp xam nañu wàccuwaayu tawxiid ci pas-pas ci ngëm-ngëm ci li ko lislaam jàngale waaye tam waxtaanam ci fiq wax naa la ko léegi déggin bu yaatu la ci amoon di dellu ci delluwaay yi ci téere yi di wax téere yi nu ñu tudd ak boroom xam-xam yi di la indil àtte yi bu amee wute mu wax ko ak it moom wax la lim ci xalaat li ki des mu tëjee ko allahu aalam nga gis tamit ci wàllu wax naa la ci wàllu tawxiid wax naa la ci wàllu fiq nga xool laaj yi ñu ko doon laaj Sénégal ak diaspora bi fu nekk ci àdduna bi nit ñi dañ ko doon laaj te boobu temps YouTube amagul ak yi nga xam ne dafa xew léegi réseaux sociaux yi ak télévision yu bari yeeg yooyu mais nit ñi dañ doon bind ay lettre mu jaral leen ko lettre bi egsi ñu dépouiller ko foofu fa mu nekkoon ci rajo ba ci télé ba indil ko mu tontu ci faram-fàcce ko muy émission boobu lettre musulmane ñaata nit la faram-fàcceel seen masala dimbali leen ci seen diine ci wàllu yëpp nag ci wàllu sëy wàllu julli wàllu woor wàllu aj màkk wàllu miraas dégg nga wàllu ay jikko lu dagan lu xaraam lu ne rek laaj nañ ko daanaka ci dundam lu ne tam tontu na ci yàlla ko yàlla nangul lépp loo xam ne indi na ci tontu bu wér yàlla ko yàlla jéggal lépp loo xam ne rëcc la du ci ñàkk amul benn boroom xam-xam boo xam ne sa lépp day wér du ñàkk léeg-léeg mu am foo tarxiis su ko defee kon wax naa la ci fiq wax naa la ci tawxiid wax naa la ci ni mu doon waxtaanee tamit ci dawloo jullit yi shirk bokkaale yàlla ak dawloo jullit yi bidaa tënku ci sunna wax naa la tamit ne maa ngi lay wax tamit ne waxtaanam ci siira bu la doon waxtaan la ci siira li ñuy wax biographie du prophète jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo bëgg mu jeexal waxtaan bi da nga ci am cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ñeewente ci moom bu lay nettali ay jaar-jaaram ak jaar-jaaru saxaaba yi da ngay ñaan bëggoon a nekk saxaaba bëggoon a bokk ci saxaaba yi bu la ko doon waxtaanal moom beneen mbir lay doon kon nag wax dëgg yàlla yooyu ci tënk rek yuñ ko seedeel la nga xam ne am na solo lool ci lim doon gindi jullit yi ci Sénégal ak ci bitim réew ak ay téere yu mu bind man maa ngi fàttaliku les pratiques de l'islam boobu ñu traduire ko sax ci français mu ci faram-fàcce bu baax ibaadaat yi jaamu yàlla yi le culte musulman dégg nga ak am na beneen tam foog naa bu mu gisoon bu ñu traduire woon tam ci français ak yu mu bind ci arabe ak ay jàngaleem kenn xamul li mu jàngale ci ay masala ci ay téere wax dëgg yàlla jàmbaar bu mag la woon ci yoonu
lislaam. kon nag man mi daal ak samay moroom yaakaar naa ni lii ma seede nii am na ñoo xam ni mën nañ ci seede sax lu gën a bari waaye tamit du génn li ma wax nii rek ci xam-xamam ci tomb yi nga xam ni dimbali na ci sénégalais yi ci lu bare bari ni ma ko waxee ci wàllu siira ci tawxiid ci fiq ci sunna ci ay atte sharia wax dëgg yàlla ak ci yar ak waxinam ni mu ànde woon ak teggin ak dal ba nga xam da lay bëggloo lislaam da lay bëggloo gën a xam lislaam da lay bëggloo gën a jaamu yàlla wéetal ko da lay xiirtal ci gën a bëgg a xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam sunnaam di ko dund sori bidaa wax dëgg yàlla tey dala doon bëggloo nga dala doon xiirtal ci nga bëgg jullit yi doonte woon am nañu ay wuute ci seen appartenance ci kii bokk école bi wala bokk tariqa bi et cetera moom doon na waxee lu gën a yaatu loolu luy gën a boole loolu kon wax dëgg yàlla war nañ ko delloo njukkal ñaan sunu borom mu jéggal ko yërëm ko nangul ko lépp loo xam ne rek def na ko ci lu rafet jéggal ko rëcc rëcc yëpp yàlla na ko sunu borom defal rahma ak maghfira amin ya rabbil alamin wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin